juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu namu ko jukki ña teewal askan wi ca pencu ndaw réew mi ñoom nag dooraat nañ seen ab liggéey ginnaaw bi ñu bëree ab weer ay laaj nag la ñu samp rek jébbal ko gouvernement bi ba tax yenn ministres yi ñëw nag indi ay tontu niki démb ca pencu ndaw réew mi yoon ci dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. ci ay ponk ba léegi dañuy desandi ca pencu ndaw réew mi moom jëwriñ ji ñu dénk wàllum yoon nag di Ismaïla Madior Fall yéen a yàbbi ca coowal suuf ca am ca diwaanu Ngor moom nag xam ne ab déggoo am na ci digg ak autorité yi nekk ca boobule localité di ngeen dégg ay kàddoom ci biir xibaar yi. pèlerinage marial bu Popenguine communauté chrétienne bi nekk ci réew bu Sénégal nag daal di rek jubali dëkk bu sell boobu di Popenguine atum ren nag particularité bi nag mooy sanctuaire ba nga xamante ni dañu ko ubbi mu yees ca boobule diwaan dinañ ci dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. festival jazz bay am fële ca diwaanu Ndar Géej nag niki ëllëg la war a door waaye nag mu ngi tàmbalee recevoir ay kàngam ñi amal boobule xew-xew nag li ñuy sàkk mooy askanu Ndar Géej yëpp génn daal di leen di wuji si maître Ibrahima Diop di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi mooy président festival Saint-Louis jazz mbokk yi lii lépp ab tënk la nees kiis suñu yaatal. coowal suufu 6000 hectares ya amoon ca Ngor nag bokk na ci li nga xamante ne waxtaan nañ ko foofu ca pencu ndaw réew ma njiital jëwriñ yi di Amadou Ba moom nag dalal na xelu nit ñi wax ne sax ab déggoo am na diggante gouvernement bi ak askan wa nekk ca Yoff wala sax autorité ya ngànk boobulee diwaan fii ak ay fan yu néew nag moom mi lee wax na ne jëwriñ ñu dénk wàllum njàng mekk njàngale mi dina dalal maire bu Yoff ngir ay waxtaan ci boobule mbir mu ngi ko yëkkati woon niki démb ca pencu ndaw réew yi ñu teewlu kàddu yi Amadou Ba. kon ci Ngor bi ñu amee revendication yi waxtaan nañu mën naa wax ni li ci ëpp juboo nañ ci parce que li leen yitteel mooy dañoo am ay gis-gis ñun li ñuy yitteel c'était pas une occupation à des fins privatives parce que dañ koy jox diw wala joxuñu ko diw déedéet c'était pour des infrastructures de sécurité ñoom ñu ne soxla nañu sécurité soxla nañu lycée ñoom ñu ne soxla nañu yeneen infrastructure et justement depuis cette date ñu ngi liggéey ci zone bi et incha allah avant vendredi le ministre de l'éducation nationale va recevoir le maire ñu wax ci projet lycée bi terrain yi fa nekk yëpp dinañ ko aménager ba nga xam ni gouvernement bi uti ci dara amul keneen koo xam ni mu ngi ciy ut dara lañ fay def yëpp intérêt population yi la moom le président bëgg maintenant bu ñu amee situation boo xam ni les intérêts sont en jeu naturellement nous sommes une démocratie kii mën na ko gisee nii kii mën na ko gisee ndale parce que terrain bi ñuy wax campu gendarmerie lañ fa bëggoon def ñoom ñoo hébergé woon gendarmerie ñoom ñoo fa woo gendarmerie depuis 17 ans kon bu fa gendarmerie bëggee def ñoom ñu ne soxla nañu lycée wala soxla nañu leneen lu dul lycée kooku dañuy dajale jaboot gi rek xool la fa nekk nan lañ koy séddalee nan lañ koy bokkee ndax lañ fay def yëpp war ko fa def du mairie bi ko fay def du kenn na ko fay def gouvernement bi moo ko fay def. Sur la hausse des salaires, la balle est dans le camp des maires. On a demandé un audit de ñoo dénk alalu réew mi. On a demandé un audit de qui est dans la fonction publique. Les gouverneurs sont en train de faire le travail et tous les résultats ne sont pas encore dits. Comment pouvoir régler le problème? jëriñ ji ñu dénk wàllum njënd mekk njaay mi naka noonu consommation ak petite ak moyenne entreprise moom nag teewoon na ni ki démb ca séance plénière bañ doon amal ca pencu ndaw réew mi jagleel ko rek ay laaj jëm ci gouvernement bu Sénégal moom mi lee Abdou Karim Fofana daal dina xam ne nag service yu commerce daal dinañu rek visiter lu toll ci ñaar fukk ak juróom benn junne ci ay boutique ñeel wàllum contrôle maanaam saytu ga ñuy def ci njëg yu bees yi ndax yooyu les boutique dëppoo nañu ak njëg yi nga xamante ni gouvernement bi moomu la tëral ci loolu sax juróom-benn junni ak juróom-benn téeméer ci ay commerçant nag lañ day rek jot convoqué ginnaaw bi ñu leen signalé bu ñu sukkandikoo ci porte-parole gouvernement bi moom mi ngi xam ne nag ay daan teg nañ leen ko lu toll ci téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñetti millions ci suñu koppar yooyu les boutiquiers nag ñu jàppale nag ay coupable d'infraction moom sax mu si yokk ne lu toll ci junni ak téeméer ak fanweer ak juróomi tonnes ci ay produits ñoom nag daal di nañ
ko teg loxo ci yooyu les visites ñu doon amal. Abdou Karim Fofana di xam ne nag ne téeméer boo jër juróom-benn fukk ak juróom-ñett yi dëppoo nañ ak li nga xamante ni mooy njëg li nga xamante ni état bu Sénégal daal dina ko tëral lu ñeer wàllum luyaasi nag lu toll ci 2 junne ak juróom-benn téeméer ak juróom fukk ak ñeent ci ay plainte nag daal dinañ ko rek enregistré ginnaaw ci ñi nga xamante ne jokkoo nañ ci numéro vert boobu ñu tëral 90% ay alerte nag jëm ci wàllum irrégularité lañ daal di nemmeeku waaye nag junne bi ci ay plainte daal dinañ ko réglé ci wàllum l'amiabilité maanaam réglé nañ ko ci ay waxtaan ci commune bu Ndakaaru ci fukk ak benn junne ak ñeenti téeméer ci ay plainte jëm ci wàllum service commerce régionaux yi toll ci juróom-ñaari junne ak juróom-benn fukk ak juróom-ñeent rek daal dinañ ko traité ci ay waxtaan ñetti téeméer ak fukk ci ay plainte nag lañ daal di rek moo daal di rek aboutiragul jëm ci wàllum conciliation bu ñu sukkandikoo ci jëriñ ji ñu dénk wàllum commerce petite ak moyenne entreprise ca boobu lee ndaje mu nekkoon te sax ki ko jiite di Amadou Mame Diop mi nga xamante nag moo nekk njiital pencu ndaw réew mi. ñu àddu wax ci leneen ak ubbite concours d'accès jëm ci wàllum liggéeyu notariat bi nga xamante nag bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ñu dénk wàllum yoon di Ismaïla Madior Fall xam ne fii ak ay fan yu néew wala ay ayu bés dinañ ubbi ab concours d'admission bu ñu sukkandikoo ci arrêté bi nga xamante ni signé nañ ko juróom-ñetti fan ci weerum février jëwriñ ñu dénk wàllum justice moo àddu ci li nu mel ñu teewlu ay kàddoom. Face à cet impératif de sécurité juridique et judiciaire. wàllum sécurité juridique ak judiciaire dafa nekk suñu yitte moo tax gën a dëppale jamono liggéeyu notaire nekk bëgg-bëggu état loolu dina tax ñu gën a jàppandal askan wi nga xam ni léeg-léeg dañuy am ay jafe-jafe ngir def plainte njëriñ li mu am ci réew mi moo tax njiitu réew mi di ñu xirtal ngir ñu ubbil ndaw ñi bile liggéey fii ak ay fan yu néew wala sax ay ayubés dinañ amal ab concours ngir ñu bëgg a def bile liggéey di liggéeyu notariat ab concours direct ngir ndaw yi bëgg a def bile liggéey waaye tamit ab concours professionnel ngir ñi nekk ci cabinet notaire yi nga xam ne sax am nañ xam-xam ci wàllum notariat. Cabinet des notaires et qui ont une expérience du notariat. ñu àddu wax ci leneen coordonnatrice adjointe nemmeeku tour Jamila Ibrahima Diallo nag niki démb mu ngi woon ca section recherche gendarmerie bu Colobane ginnaaw bi ñu ko dégloo nag dañ ko bàyyiwaat rek mu delluwaat këram moom mi la sax moo xamle bile xibaar ca page Facebook am li ñu ko doon toppe nag bokk na ci li nga xamante nag njort nañ rek moo ko def di appel à l'insurrection wala sax participation à une manifestation interdite. ñu àddu wax ci téeméer ak fanweer ak juróomeelu édition bu pèlerinage marial bu Popenguine catholique yi nekk ci diwaanu Sénégal nag pare nañ ngir dem rek ci boobule célébration ñu koy doore ëllëg ci àjjuma ji jàpp li nga xamante ni moo di alterné 29 mai ndawu catholique yi nag ñoom ñëpp ñu si ëpp daanaka pare nañ ci seen ay paroisse rek ngir daal di wutali site bu Cap des Biches fële ca Mbao nga xamante ne nag fa lañ wala départ jëmali sanctuaire marial bu Popenguine. ren bi di comment m'est-il donné que la mère de mon Seigneur vienne jusqu'à moi di kaddu ya nga xamante ne nag Elisabeth di cousine ci Vierge Marie moo ko daal di rek waxoon atum ren nag nekk at bu am solo ndaxte communauté catholique bi dinañ daloo sanctuaire marial bu Popenguine ci altine ji. xalifu général bu Niassène Cheikh Mahi Ibrahima Niass naka noonu di njiital Ligue arabe moom nag daal dina sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall rek ngir mu gunge leen ca forum bi ñuy amal jëm ci wàllum paix bi ñu jàpp nag mois de juillet mooy weeru juillet bi ñu dëgmal ki nga xamante nag moo di njiitu réew mi Macky Sall daal dina rek dalal ab délégation bu bàyyeekoo ca xalifu général bu Medina Baye bile. ñamu fa yebal nag daal dinañ weccoonteeg ay kàddu ak njiitu réew mi Macky Sall lu jëm ci waajtaayu boobu lee forum nga xamante ne nag ñi ko organiser mooy Ligue islamique mondiale ak Union islamique africaine. ñu àddu wax ci leneen tàngaay wi nag daal di dugg si ba tax askan wi ñenn ci ñoom daal di rek soppi ab doxalin lu ni mel law ba si jaaykatu yére yi ñoom nag soppe xarkanu seen ay magasin ngir rek client yi fekk fa seen ay bëgg-bëgg yi nga xamante ni dina dëppoo ak climat bi. fii ci Dakar bu nawet bi jegee tàngoor bi day sonal lool askan wi ba tax na dañuy daal di soppi nu ñuy solo commerçant yuy jaay yére ñu ngi def seen kéem kàttan
pour indi ay arrivage yu bees. boo demee ci marché yi solin yu dëppoo ak été mu ëpp lu ñuy jënd. ci marché bu Yoff clients yi ñu ngi wër cantine yi pour tànn ay yëre été. bu tàngoor wi duggsee askan wi dañuy daldi soppi seen solin ngir mën a feex. commerçant yi ñi ngi def seen kéem kàntan pour dab bànneexu clients yi. ca diwaanu Ndar Géej festival jazz bi nar a door niki ëllëg rek tàmbali naa dalal ay kàngam ya nga xamante ne ràññee nañ leen ci diwaanu Afrique ku ci mel ni Ismaïla Lo ak ñeneen ñu jóge ci àdduna bi ñi organiser boobu leen mbir di woo waa Ndar nag ngir ñu def ko seen ab moomeel festival bi nag dina door niki ëllëg ci samedi ji jeex benn fan ci weerum juin bi ñu dëgmal. Maître Ibrahima Diop mooy jiite festival bay am fële ca diwaanu Saint-Louis ñu teewlu ay kàddoom ci jokkoom ak Idriss El Walid Sow ma ñu teewal ci boobule diwaan. mais préparation bi rafet na gaaw na lépp yaakaar naa ni ay Saint-Louis jafe naa ni ñu ko préparé motuñu juróomi nit 4 personnes seulement man la Mame Birame Seck ak kanati encore am na Benjeloun Amadou Diop Faratal bon voilà barewuñu rendez-vous moom mooy benn moom daaw bëggoon sax ñu koy wax ni moom américain la nee woon na moom africain la né aux États-Unis donc dafa bëggoon Afrique bëgg Sénégal ñu bëggee Sénégal moo taxoon que ñu fii amee jabar yi Tëngéej la juddoo waaw doomam bi mu gaañoo doomam dafa ñaan doom ji ñuy cendre yi ñu sànni ko ci géej gi au large de Ngor moom tamit bi mu gaañoo ne woon itam moom fii la bëgg daal ñu ay des itam ñu sànni ko fi loolu moo tax loolu dafa bëggoon Sénégal trop moo tax ñu fàttaliku bëggoon ko fàttaliku te bu ne waaw ñëpp ci la ñu bokk moom yëpp waaw ñëpp ci lañu bokk waaw artistes yi yëpp la am na ay artistes ay artistes suisse bon Claude Diallo sénégalais suisse la am na itam Ismaïla Lo moo gis ko gis mais dina ñëw moom tam mi ngi fi Ismaïla Lo tey lay joué an pan passé wu tam tey la donc ak am na itam un groupe espagnol aussi Lisana en tout cas daal bu nga ñëwee daal di nga gis daal ni que lu bees am na daal te ñi ngi naan grand nom ñi fi nekk ñëpp ay grand nom te ku ñëw festival yaa lu jur ba dem da ngay am notoriété boo xam ni yaakaaroo ko da ngay gën a développé waaw ñi nga xam ne nag ñi ngeen di xalaat ñu war a ñëw ay ponkal lañu ñu bari mag lañu c'est même périlleux que métti na sax ñu leen di voyager par avion donc ñooñu ñëpp bon bëggoon nañu ñu ñëw mais ce n'est pas prudent sax de les faire venir. dañuy dem ci xibaaru bitim réew ànd ci ak Assou Balde mi ñu yóbbu ca diggante Chine ak Congo naka noonu réew bu Ukraine waaye tamit écosystème ba nga xamante ni am na ca réew bu France ñu déglu faram-fàcce yi. mu nekk ci ab tournée ci dëkku Afrique yi chef diplomatique ukrainien bi di Dmytro Kulba di sàkku rekk ci africain yi ñu soutenir ko maanaam jàppale ko ci jàmmarloo bu dëkkam gi di Kiev di def ak waa Russie waaye ci ndaje bu amoon niki démb Addis Abeba ci juróom fukki ak benneelu anniversaire Union africaine yi la ko kii di président wu commission bi tontu rek ne que continent bu Afrique dootul nekkati ab géewu parparloo ci lu soxal ay jàmmarloo te it yokk rek ne que diggante guerre Ukraine ak bu Russie buñ ci dugal lii di continent africain bi. ci lu soxal ci tukkib nemmeeku bu njëkk bi sa réewum Pékin Chine
njiitum réew bu Congo Félix Tshisekedi waxtaan na ak naataangoom bi di réewum Chine Xi Jinping si lu soxal contrat bu ñu dippee contrat du siècle te ñu signé woon ko si nguurub Kabila waaye Jean-Pierre Okenda nekk ab directeur d'industrie xam leen na rek nekk réewum Chine dafa rek lajj si lu jëm si tabaxal leen ay infrastructure lu mel ni que ay centre de santé ay tali ak ay dëkkuwaay ak sax yeneeni mbir waaye fukki at ak juróom wéy na ba tey gisuñu lu dal seenu xel ci wàllum infrastructure Jean-Pierre Okenda ci ay kàddoom ba tey ci seenu taxaw seetlu réewum Chine téeméer boo jël fanweeri rekk lañu gis ci ay jumtukaay ci lu soxal juróom-ñetti téeméer ak ñaari fukk ak ñaari millions de dollars ci ay infrastructure tey ci aljuma ji xemoo ko ñaari fukkeelu ko fan ak benn ci weeru mai la ñi di sàmm wanteeg ak xaalam bi ñu leen di dippee écologiste def nañu ab manifestation ngir naqarlu doxalinu ko entreprise bi di Total Énergie lu ñu jàpp rekk ni que Total Énergie dafay yokk lii di gaz à effet de serre bi ak lii di réchauffement climatique bi maanaam dafay soppi jaww ji ci anam gu baaxul ci dundinu doomu aadama waaye ci seen ko manifestation yi ngir aar jaww ji jot nañ leen fa sànni ay lacrymogène waaye lu ñu xamle rekk ni que duñu dellu ginnaaw benn yoon su entreprise Total Énergie bi le wàññiwul lu ñuy yàbbee ak gaz à effet de serre ci jamono ji boobule élément sax mooy ndar képp xibaaru timis yi rédaction bi dina fi dikkaat léegi ci yeneen i xibaar ci kàllaamay nasaraan lay doon